asalaamaaleykum sama gaay dal leen ak jàmm si Yamlixa Tech tey damay ñëw ak yéen si coffre Wave bi quoi. dafa am ñu ma doon laaj, dama see defoon vidéo, am ñu ma doon wax laaj naan ma seen Wave dañ koo gisul, lan moo tax seen Wave bi amu ko quoi. léegi nag Wave dafa nekk si phase essai quoi. affaire bi du ñëpp lan ko def, du Wave yëpp a ko mën a kii quoi. dañuy xool quelques Wave rek ñu jox leen ko. man exemple 3 Wave laa yore, sama ñaari Wave yëpp amuñu ko, benn bi rek a ko am quoi. ñoom ñooy xool Wave bu leen neex ñu def ko, mais si kanam Wave yëpp dinañ ko am. dañoo nekk si phase essai quoi. léegi pour ñi ko kii, soo ñëwee rek bu rose bii mu la defal nii ñu def si coffre, ku ko gisul rek xamal ni même boo woowee waa Wave ak yëpp mën a goo quoi am quoi. waaw du ñëpp lañ koy kii. bu ñëwee, bu normalee dinañ ko def Wave yëpp am ko incha allah. jaa ngeen jëf sama gars yi, bu leen fàtte ngeen abonné aimé. jaa ngeen jëf.